nag yi ba ma pare. da lay aal nag yi. waaw damay aal nag yi ba ma pare après ma delloo ko ko. waaw sama waay la. boo yëmbal lu la boole moom. na ba ca yebu sax ku ma si ba ma jël. waaw sama bakkan bi laa koy jaay. li ma moom si làmb laay jël si. yow lan nga moom ci làmb. cër bi ma si am. laay jël. waaw te moom nekkul moom moo mooy téye. barki Demba Ndiaye da nga fi bëre. waaw gars yi ne Mbaye Xadda niw lu. ah déglu ma la am na lu ma la waxoon. nee naa la maanaam tey li des sama làmb man sama bakkan laa leen di jaay. nabu ca yema si ku ma si bëgg ma jël barki Serigne Bamba. amatul looy maye. amul lenn loo xam tey dama koy négocier wala dara. déglu ma la fii boo bëggee dem il faut nga daan mbëri tàng yi. te ku woo xam-xam ne champion la. ku woo xam-xam ne champion li mu def si làmb dafa ko ma si làmb mais bu ma ko jàppee mu xam ne tey jii làmb xale la quoi. waaw gox dañoo yaakaar gox dañ maa yaakaar. ba pare maa ngi si woo ñëpp jàmm nga si kaa mbaaw Télimam Diarra kër Mbaye Fall kër Massar guy ga mbedd mu mag ko ñu Fanta waa Fora di si woo ñëpp samay yaay Siri mu ndaw sama grand yaade maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax da làmb sama premier grand combat maa ngi nga jàpp sama papa Djili borom États-Unis maa ngi ko si woo bu baax a baax si làmb ji. boo yëmbal. waaw boo xoolee palmarèsam. waaw tey nga jàkkaarloog moom lenn la kii nga war a bëreel. waaw nga gisee. waaw mais moom amul lenn loo xam ne tey jii à part li mu def si làmb ñu xam ko fexe ko amul lenn lu ma koy bàyyi xel bu jour ba man maa koy utiliser maa koy duma maa koy dàq maa koy duma maa koy jàpp maa koy daal incha allah. boo yëmbal lool. barki Serigne Saliou Mbacké bu taxee man fekk ko fu mu nekk duma ko daan ko. nee na moom ñaanu la dara. man maay xale man maa dul ñaan moo xam ma mag la si négocier la toll man négocier wu ma. li des si combat bi bari na nee na bu simmeekoo nga simmeeku dina xam ni moo la gën a xam yoonu entraînement. xam na laa bëgg moom mu def li mu doon def boo yëmbal moo woon muy sumee ko ñëpp di xam ne boo yëmbal mii la mu ñëw taxaw jàkkaarloo ak man xale bi xadaa dof bi ma dumoo ko daan ko barki Serigne Saliou maa ngi si woo ñëpp lamb ji maa ngi si woo ñëpp di si woo yaade maa ngi lay woo si lamb ji bu baax a baax Aliou Ndiaye sama benn grand bu ma inscrire salle Zak Mbaaw billaahi dama fayal xaalis bu bëri maa ngi koy woo si lamb ji bu baax a baax bëloo sama kos suñu waa équipe waa jàmm nga si nga Mbaaw suñu entraîneur Ndik Fall suñu président équipe Fall Ndik Fall suñuy entraîneur ñëpp maa ngi lay woo si lamb ji di woo sama mbokku mbëri jàmm nga si nga Mbaaw sama xarit ñoom mengu mboola yille Baba Vito Caatu Jolof Zé Baye Fall ñëpp maa ngi woo ñëpp yaa ngi dégg si lamb ji di leen wax ne na ñëpp wàcc waaw suñu premier grand combat.